اعتراف بالجملة أما الوعيد في نفيس لا ينكو إنسانك من إن انتسابهم إلى ابن مريم فخر ولكن لا يخي بالنظم وم سيدنا محمد رسول الله ترقى ينليكنا نجوكو جلي جروم آسي ببكرة جلي سبحانه مدم نيو آسي بحرتها تسبارنغو نقدم نيو آسي بحمرتها تكسانغو نقدم نيو من آسي بوسطاها سيختجان سنة أربيتر بانغو جلي جروم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى ñi سيختجان سي luy arbitre ba ndax ñaari équipe la yee ñaari rakka lañu yee ñeenti rakka lañu ñii ñaari équipe war naa am arbitre mu ni loolu moo tax bu dee ñaar ñu ni ko yàgg jumaaya far ak suba bu dee ñeent ñu ni ko yàgg tisbaara far ak geeg takkusaan mu passé ñaar te matul ñeent asi bi ustaha ci misango Cheikh Tidiane si ne ñi ko jiñ beneen julli dañoo juum asi bi zulmata Cheikh ne geengo ñu ni Cheikh mu ni istaskununa la mu tax Cheikh Tidiane si ne ku gee waarul téere du la waat ku guddi waarul alquran du la waat nga bàyyi ko Ndakaaru jëm si Wakaam 4h30 nga romb sëgi nem mi waa armeel jeeg teg ci waa sëgi ak ñi ci lal beeyam ne ku xëy atelier te ne woo allahu akbar amoo ndi jaay torok njël makka yaa leen gën akrim bi sulmatia waaye Cheikh ne akrim bi suknaaha ñu ni Cheikh Tidiane si mu ni saxaaru diine ngo ñu ni ko saxaaru jaambur nag danga koy paas luy paas bi mu ni ashhadu an laa ilaha illallah moo tax nga di ci ngénte sa doom di ci tuubal kii tuub boo jàppee wax ko mooy biyeb diine wa qabla salika sirrun min sahadatihi inna sahadata imdaun li jullaha nee na boo ko ñaanee kenn du la taxi ci wagon ñu ni Cheikh waaw machine saxaar bi nan la tudd mu ni allahu akbar mooy machine bi ñu ni ko waaw raay bi muy dow ban la mu ni wal islaamu millatu ñu ni ko waaw mécanicien bi ci kanam kan la mu ni kooku xam na machine xam na saxaar ni Alaaji Jóob xamee oto noonu la xamee saxaar gi wal mustafa min jamil xalq atqaha Cheikh ne gi saxaar bu gaaree kër yàlla lay gaare kon fa ya rabbana fi ardi wa samaa'i nun dawaay amit na ala tasdiqi bistifaayi nun dawaay fa inna wasul aswaq ya bidayi nun da yasuqu alayna al aysu doona liqaayi isa diinu lam yakmul fala kanat dunya يا إلهي وسيرنا أبدا أنا محمدا المختار في القدام وسلم يا إلهي وسلم آمين نطيد من وبستة أبد معنا بست صارت عدياء مصطفى اللهم وسلم يا إلهي واسمه آمين نطيد واي سب موضوع نلني صارت عدياء مصطفى اللهم وسلم يا إلهي آمين نطيد من وقت بست جابت دماغنا بست صارت عدياء مصطفى اللهم وسلم يا إلهي إن كلاب الوقل في انتصابهما آتكة من عند وبهم وسلم يا إلهي
وخير ذلك قول كان سيد قوم كما جاءنا فرد العظيم وسلم يا إلهي مدمع برة الأمة الأم آمنة أم حبيب فأم الطرة الكرام وسلم يا إلهي مدمع فرة بنت عوف أم حبيب لا تزال دائما في البث والإمام وصلي يا إلهي مدمع في قصي القوم مصطفى مع بارة وأم حبيب باتفاقهم وصلي يا إلهي مدمع فرة بنت عوف ولقى ولا كعب وهر ولا تبيلاقهم وسلم يا إلهي مدمع تراه في كل واي ستقلب مني سريع أثير قرايس من قلعتهم وصلي يا إلهي مدمع تراه في كل دير أنقل باقي سريع قرايس من قلعتهم وصلي يا إلهي وجهنا فاما المختار بالأقدام بنى قبة الإسلام تزار قمصها يو كيت مدينة المنورة فأسرق بعض الصالحات وشمسها يو كيت مدينة المنورة على كل فن فضل الله فنه بأن فرد الدين القيم وسنه فقد ساس إنس الخلق طرا وجنه يو أعن نصرا في الخلق تعلم بأنه تاب الإله على أبينا آدم جن بيزوروني زايل بطنوني يونس جن بسم الله إحياء عيسى جن قال علي يا نار كوني إبراهيم جن يعقوب مرتد بصيرا يعقوب جن لوط ينجى من سجون لوط جن
حاسة زبيء فداس إن إسماعيل جن في الجب ينجو من سطون يوسف جن بيس الملك ملك ما تمنى سليمان جن منا فنذكر كل دين كل سيد سرغي جامرو سرغ دوما تاخ لولو موتا nan ni ñokket ni yàlla noom koy jëmmal laylatul maw lidi lati kaana liddi li sururun bi yawmi waddiha laylatul maw lidi lati kaana li sururun bi yawmi waddiha وتوالت بشرى الأواتر أنقى ولد المصطفى وقال أبا وصدى إيوان كسرى ولو آية من كما صدى البناء وتدلت سور النجوم إليه فأدعت بدوءها الأرجاء وترات قصور قيصر به ليرى من دار البقاء مولد كان من في تالي الكفر وبال عليهم ووباء ثانيا بين آمنة الفت للذي صرفت به حواء لولو ما لين وقت Maodo ko wax Maodo ni bu ñu tuddee turam yàlla dina rusuwaay ci mu jóg màggal ko Maodo ko wax déggoo Maodo naan wa kasuru sikin talatin summa nasratu diini summa nasratu summa nasratu diini summa nasratu diini summa nasratu diini summa nasratu diini ثم نصرت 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 تقلق ما قد جاء من صيام وصلي يا إلهي ثم وكسر سكر صلاة ثم نصرة ديني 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 تخلقوا ما قد جاء من صيامنا وخلي يا إلهي وصلهم تاسم والتسعة إن تذكروا بالقرآن وآصاب الله كرامنا وصلي يا إلهي وصلهم تاسم والتسعة إن تذكروا بالقرآن وآصاب الله كرامنا وصلي يا إلهي وصلهم المختار في الأقدام
كثر سكر صلاة ثم نصرة دينه تقلق ما قد من صيام وصليا يا إلهي وسلم عليه Cheikh Alaaji Maalik nee na looloo tax mu jaaxal Saas Samba lii ngeen di laaj ndax la ngeen miinoon ci jigéen bu amee doom ja danaa uwee waaye doom ju juddu xoolal yaayam fukk mu jaar ca jumbux ba ni tël ni allahu akbar allahumma rafiqal a'la jalal rabbin rafiq Saas Samba jël bagaanu xërëm ga doon ko dëpp liir ba xaaw yaa nga caat galen ya waaye dafa toj waaye Maodo ne bu mu tee nag boo amee xaaw takkal boo amee galen takkal bu ngeen bokkul martaba Maodo nee na bu ñu leen galen bii day faj takkal yoo man istata minkum an yanfa axaahu fal yanfa'u haysu wasa moom mi nga xam nag ni mooy gàllaaju gàllaaj bu ñu ko dëppee bagaan mu ni tajax Maodo ne gàllaaju gàllaaj ci boppam moom ma tey gàllaajam moo tax ba ñu ko këppee bagaan nga dani tàcc xar de ko Maodo naan wa fil wilaadati murul jazatun fala xarajax تلاقه جاب عند قوم وسلم يا إلهي واطلب فاما المقارب القدم وفي الولادة منه جنة فلا خرج تلاقه جاب عند قومهم وسلم يا إلهي واطلب وفي الولادة منه جنة فلا خرج تلاقه جاب عند قومهم وسلم يا إلهي واطلب فاما وفي الولادة منه جنة فلا خرج تلاقه جاب عند قومهم وسلم يا إلهي وسلم Cheikh Alaaji Maalik nee na kooku du tataanos Maodo ne yàlla koy fikir yàlla ne maa koy fikir moo tax du tataanos mu nga macc baaraami déy fikir ba di ca yole bëgg nañu faju te duñu ko jam moo tax xalifa ne mu ni xajj yàlla ca kaw ramaqatar taw sama amama wulida wa rutabu alal marma mu ni xajj yàlla na allahumma arafiq al a'la jalal rabbin rafiq ramaqatar taw sama amama ولد والرطب على المرمى خليفة نانا يلا موي فست بما لي نانا نك محمد مومي اجب دعاء سكابة حرج واجعل له من مخرج ربي فرج يا يني خليفة لو كوي نان مني لطفو أدعو بجاه الصادق الوعد الأمين يا بر يا مالك والحق المبين تفتح يا فتاح بالمفتاح والفاتح المغلق والفتاح أدعو بجاه الصادق الوعد الأمين يا بر يا مالك والحق المبين
لطفا جميل الرب والحماية وإرثك الدائم والوقاية من خج يلا نن اللهم الرفيق الأعلى جلال رب لطيف موتاخ موضوع دوسيت جي اوي جلال رب ليربا موم لا جوي موم لا وونك سبح في تكبير سال وجلني يا إلهي وصل جلال رب واي وكم مليون قيل سبح في تكبير سال وجلني يا إلهي وصل وإذا أتى كان مسرورا يقال كن مسكو جر كن مسكو أم كن مسكو أم كن مسكو جر كن مسنة مل كن مسنة در كن مسنة تل كن مسكو جر كن مسكو أم كن مسكو أم كن مسكو لير بدل كان مختونا بلا اللهم وصل يا إلهي وسيد الطامع المختار بالقدام وإذا أتى كان مسرورا يقال كن مسكو جر كن مسكو أم كن مسكو أم كن مسكو بي كن مسنم كن مسكو أم كن مسكو أم كن مسكو جر كن مسكو لير بدل كان مختونا بلا اللهم وصل يا إلهي وسيد الطامع المختار في الأقدام في القبور خير ما يسر سبحانك لقي السماء ñi Cheikh Al Hadji Malick Cheikh Saadi Abihi yonent bee ko duy yàlla duy ko xaaral nu laaj ko ba xam lu mu ciy wax ba ñu laajee Cheikh Saadi Abihi mu ni Maodo wax na dëgg madaarisu fil ilmi xayru madaarisin peram bi itam moo complété yëpp wa awraadoo fi sikri ma misloo wirdu ñu ni xaaral boog ñu laaj Serigne Touba ba xam ñaar ñooñu loolu ñu tëggal lan la ci signé mu ni dëgg la ñooñu ñaar ku leen topp bu ëllëgee di nga dëtam kawsara te doo coroxaan ñu ni Serigne Touba mu ni wa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida ñu ni Serigne Touba kan ak kan mu ni Abdou Qadir Jilani Cheikh Nama Tidiane ñooñu ñaar ku leen topp texe sawaa'un tama ilal Jilani awin tama li Ahmad Tidiane ñu ni Serigne Touba moo ñaar ñooñu rek la mu ni dee wallaay dama tudd Maodo mu yóbbaale wolof ma tudd Cheikh Saadi Abi mu yóbbaale naar ya waaye Serigne Touba ne ñeneen ang fukkat aw lisima huma min al aqtaabi iskulluhum haqqan ala sawaabi Maodo ni kon nag nun ñu koy jàng nan ko jàng te itam lu nu ci am ci texe yéene ci jullit yi wala takun muqaati al axlaaqi iskulluhum mazaayirul xalaaqi Maodo nee na koo bañ dang caa teewluwul loxob yàlla waaye bu la wóoree ne loxob jaamur la lu mu la def du tee nga sopp ko wala takun muqaati al axlaaqi iskulluhum mazaayirul xalaaqi ñu ni tisar mbalaan mu weex ma muy drapeau di sabadoorub dëgg moom ngay demee bàmmeel ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr wala hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ñu ni Cheikh El Hadji Malick waaw jabar ja nga bàyyi kër ga te jotu la ñëw nag mu ni bu dee diggu aljanna wa yadxulul jannata xaawel werdi wa walidin wa zawjatin talwuldi moo tax noon gaango yàlla giñ ci Muhammad ni noon wal qalam wa ma yasturun
yàlla ni maa may boobu Seck Muhammad maa xiin maa taw Seex Tijaan si nee na taw bi ci asamaan si ne puuritum géej gi ne bu suuf dowee di wër jant bi ba jàkkaarloo moom bëccëg bi ëpp guddi gi ne jant bi day gën a tàng ne su ko defee géej gi fuur nee na daanu ne bu daanoo puuritum géej moom la jant bi xëcc dajale ko ci kaw mu weex tàll mel ni xambaar ne bu ko dajalee nee na yàlla dóor ca bombu nasiim bu wëlbati ko def taw ñu ni Seex Tijaan si lu nu jaaxal géej gi daa saf xorom lu tax taw bi lewet mu ni laajal jigéen ñi bu ñu liggéey seen kawdiir gay bax ñu xorom ko saxal say bàyyi ko ca kawdiir ga ni puuritum géej di tag ca kubéeru cin la seex ne bu ko ndaw sa yëkkatee dox yooyey toq-toqe ca kawdiir ga la bàyyi ko te boo ko ñamee du saf xorom te it ji xoolal cin li mu bàyyi ko daa saf xorom moo tax seex nee na taw bi mooy puuritum géej seex nee na uhdi li majlisika sarifi wa inna ma uhdi lawo maa xustu min na'maa'ihi kal bahri yumtiroo saxaabu ñu ni seex mu ni looloo tax kilifa day muñ taw mooy njaboot géej mooy kilifa kon nag waxtu wi ñëw na xam naa alaaj tafsir a ngi toog waaye boobu ba nu julli ba noppi ndax Seex Alaaji Maalik nee na jaamu gudul julli du fil direct julli rek nga naan aloo yàlla mu ni aloo diw wa xuqali salaatan yufarrada faslullahi subhaana man tafarrada moo tax li anna asim bi tunaaji subhaana man kunta bi tunaaji moo tax dama koy woyal sën Tijaani Kees ñu ni ma Grand Mbay waaw taaya lu ci indi tahiyaatu lillah di wëndeel baaraam sakiyaatu lillah di wëndeel baaraam at tayibaatu assalawaatu ngay wëndeel baaraam bi lu mu ci doon ma ni leen bu alaaji Abdu Kooña amee téléphone nga di ko téléphoné xoolal ngay téléphoné Tiwaawan ci kër Baay alaaji Abdu Kooña waaw boo tiimee appareil ba puqi appareil ba ban baaraam nga cay jóor xele yi ni ma bii ma ni boo wëndee leen numéro Tiwaawan nu muy def mu ni xanaa sone ma ni looloo tax ngay sone yàlla ci julli appareil bi mooy allahu akbar numéro bi mooy taaya loolu moo tax boo dee sone nit ci téléphone appareil ba baaraam bii nga ciy jóor looloo tax nga ni allahu akbar papa Alaaji Abdu Kooña moo tax Seydi Laaji Maalik nee na ilimaan sëfoor la liqaamkat bi mooy apprenti bi loolu moo tax bu manuel bi taxawee sëfoor nekk fi apprenti nekk fi na sëfoor dawal apprenti taal loolu moo tax ñuy liqaamal ilimaan moo tax bu ilimaan ne bismillah xoolal taxaw ci mihrab bi xamal ni sëfoor bi dugg na ci oto bi apprenti baa ngay taal allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah oto bi takk mu ni yéeg leen aya ala salaa ambarka leen aya alal falaay jël leen seen place xad qaamati salaatu ku bëgg a dem oto baa ngi allahu akbar ah safoora ngay dugal premier allahu akbar roof na deuxième la ilaha illa allah iliman ni allahu akbar laa ilaha illallah suuf attanu ko laa ilaha illallah jant attanu ko laa ilaha illallah weer attanu ko moo tax boo ko waxee mu yéeg jëm kër yàlla ilimaan lonk ca keesug julli ga kiliyaaye ne ca biir yàlla nit ñi moom ñoo muus kaddu gaa ngay ñëw ilay yasadul kalimu tayibu wal amalu saali yarfawu gaa yaa ngee ca otob julli laa ilaha illallah di ko indi loolu moo tax am ñu ni li xam farata la kon nag waxtu yi ñëw na
ñu ni Cheikh Tidiane Sy Maktoum mu ni machine baa ngoog allahu akbar mooy machine bi ñu ni ko waaw tali bi muy daw ban la mu ni wal islaamu millatuhu ñu ni ko waaw moo ko defar godorong gi mu ni wal mustafa min jamil arqaaha cey Maodo def leen ni nu màggal ko su mas na tey asrata fil kamali taqraw min jawharatil kamali ñu ni moo Maodo jullit bi toog wasifa wi neex ci xolam te du tiijaan nag nu nuy demee ëllëg yóbbu ko Maodo ni billahi balaa dee di wàlliyu walan yamuuta man yuhibbu sayxana illa isa saara waliyan beetina ñu ni ko Maodo waaw bu yomal qiyaamee